لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bu mu ci def depuis ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisuguma benn politique bu réussir te révolution amu ci. révolution yi ma gis tamit gisuma ci révolution pacifique maanaam révolution boo xam ne amul violence ba pare réussir gisuguma ko. Yonent bi pour mu réussir politique am dafa gàddu jaasam xeex yàlla wax na ko na ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa maw'izatil hasana. yàlla wax na loolu Yonent bi na nga woote na nga négocier nit ñi na nga wax ak ñoom ci xikma dégg nga naka naxante ñoom bañ xam l'islam loolu yàlla wax na ko mais yàlla it wax na Yonent na ko yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaar wal munaafiqiina waghluz alayhim téyel jaas nga xeex ak ñi nga xam ne nanguwuñ li ngay wax. boo xoolee tamit ci même ci àdduna dëkk àdduna zaayid muy Amérique muy France dëkk yooyu développé yëpp tey république bu normal am fa démocratie bu normal am fa boo xoolee dara ju bëri tuur na fa pour mu mel noonu. France gii ay junni nit dee nañ fa pour France door a mel nii parce que dañoo tolloon moment boo xam ne ñi doon tuddee église bi ak politiciens yi dañoo lënkaloon toog ci kaw askan di dund askan wi di torox loolu indi révolution bu fa am ba tey dëkk Afrique yi di fipp yëpp loolu lañ bëgg am. moo tax ma ne gisuguma politique boo xam ne révolution boo xam ne ci pacifique lañ ko teg amul violence amul dara réussir loolu nag la ñëpp di ñaan waaye du lu yomb. moo tax indépendance li ma gëm indépendance kenn du ko négocier indépendance xeex rek moo koy may tam ku lire Afrique aux Africains Ifriqiya li ci bàyyi bind man dama gëm ne Afrique yëpp day soppeeku loolu laa gëm te dama gëm ne Afrique yëpp indépendance dana fi am parce que ci Ifriqiya laa ko gëm bàyyi lu mu wax day am bàyyi nee na am na vague bu upp ci Afrique muy patriotisme muy patriotisme ak liberté wala yaqifu amaama haazihil tayyaara shay'un bàyyi na vague boobu dara du taxaw ci kanam day dem mu waxaatim ne haazihil bilaadu muy dëkki Afrique yi sawfa yatawallaa hukmahaa ahluhaa mu ne dëkki Afrique yi yëpp danañ moom seen bopp ñooy atteel seen bopp seen dëkk yi mu waxaat ba tey ci Ifriqiya hukumul ajaanibi fi bilaadil ajnabiyyi madaa ilaa ghayri raj'in ay jàmbur yu jóge ci biti di ñëw di atte réewum jàmbur bàyyi nee na loolu jeexanta dootu dellu si moo tax ma gëm ne lii di yëngatu nii day continuer waaye dara du ko arrêté ala kulli xaalin ñu ngi sant bu baax di gërëm sañu as loolu lañ bëggoon commenter ci waxtaan bi jazakumullahu xayran. alhamdulilah dama bëgg orienté débat bi balaa joxe parole te am mel nii suñ ko waxtaanee politique fii ismu zaat ismu waxtaan rek luñ fi waxtaan ndax Muhammadiya Ahmadiya et cetera wante nag am na lu ma waxoon keroog balaa élection yi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alladi xalaqa al insana wa allamahu al bayan wa ansala bayna xalaiqihi al hukmu wal adl wal amana wa xayriha salaatullahi wa taslimatuhu ala nabi al anbiya sayyidina muhammadi sallallahu alayhi wa sallam sayyidi waladi adama al qaa'il man lam yahtam bi amri al muslimina falaysa minhum radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim yaa himmata shaykh ihduri lana bi hadha al mahdar walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi safar mbokki jamaa Hamadou ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax jiital ci nuyu bi ziyaara bi sëriñ bi di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak mbooleem mbokki taalibe yi ñi ciy góor ak ñi ciy jigéen mag ne ndaw muxaddam yi ak taalibe yi soppi yi ñëpp rek nuyu ne leen di ndokkeel waa commission religieuse bi xalaat bi ni mel wax dëgg yàlla lii mooy li war a am mooy mbooleem tem rek war nañ koo jàngat ci groupe bi mbooleem tem rek war nañ ko jàngat ci mbooloo mi ndax mbooloo mi ñëpp a ngi ci
te kenn ku ci nekk am na pàcc boo xam ne yàlla may na la ci mën naa am loo xam ne may ko sa morom su ko defee buñ essence wante rek yaakaar naa njëriñ mën naa judd. maa ngi ndokkeel sama borom Seydina Wali Cissé mi nga xam ne moo jiite commission de saisie di rafetlu tam thème bii ñu indi suñu mag Seydou Ibrahima Thiam mi nga xam ne mu njëkk def Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo njëkk def waxtaan ñoo ngi jéglu dañ nekkoon ci liggéey xadra bi moo tax ñu xaw a tardé. di ndokkeel tam wax dëgg yàlla professeur Alxaaji Abdoulaye Niang wax dëgg yàlla waxtaan na waxtaan bu rëy boo xam ne joxe na ay dars yoo xam ne tam dëgg yàlla dars lu yaatu la ku nekk ak sa dégg-dégg ak li ñu ci yëg dëgg yàlla man thème bi ni mel mooy islam ak politique. islam amul ak politique islam mooy politique politique mooy islam. kalimatu siyaasa mooy saasa yesuusu siyaasata mooy lan jiite na méngoo na doxal na. alayhi salaatu wasalaam nee na bani Israël de ñoom seen anbiyaaw yi ñoo doon seen politiciens yi heure bu benn yónnent génnee àddina rek yàlla indi keneen te baat yi politicien la leen tuddee. soo jàng baatu politique ci langue arabe mooy fexe ba nit ñi nga sàmm leen fexe ba nit ñi dund fexe ba nit ñi mucc fexe ba ku nekk jot àqam loolu yaakaar naa mooy lislaam. lislaam diinul adl la lislaam diinul amaana la lislaam diinu sawaasi la mooy yemale yemale nag waxuñ yemale ne ñëpp ñoo war a am lu ñuy ñoo yem lu ñuy am wala ñoo yem lu ñuy xam loolu mënta ne ndax ñaar yooyu dafa nekk ci loxo yaa wante alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy politicien bu mag dafa am politique bu mu doxal boo xam ne moo tax bi ñuy bind Xaalidoona mi benn tubaab moo ko bindee ca réew yi Amérique yëpp maanaam téeméeri nit ñi nga xam ne dañuy sax histoire du leen moo sa fàtte. bi muy jël numéro 1 yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko def lu tax nag mu def ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa am mansarul islam fi siyaasa boo xam ne politique islam bu jag la yoroon doxal ko ba tax ku dut moom wala ku yorutoon bagage yi mu yor mënoo réussir comme moom ni mu réussir. loolu booy jàng politique ak islam dañ la indi juróomi point yooyu li ci njëkk mooy loi dafa war a am ndax su amul wax dëgg yàlla bëri na yu ñuy doxal duñ xam fan lañ koy teg waaye itam dafa war a am lu ñuy wax justice mooy adala saraa wala adala as-saria wala adala mooy justice mooy lan maandu gi fan la jëm ci ñëpp même yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci rafet ak politique am ak doxalinam eggoon na ci dayo ba kim gën a bëgg ci jaam yàlla yi ñëw na bés di tëru nit maanaam di ramm nit di ñaanal intervention nit pour ne na ko baal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maandu gi ma wax ne bokk na ci 5 points yi mu rawee dafa jël loxo doomam ne bu sàccoon mu dagg ko kon uti nag suñ politiciens yi kon politique baat bi suñ politiciens yi Afrique yi ak suñ tubaab yi yóbbu nañ ko ci foo xam ne tax na kenn ñemeetu ko mais politique dëgg-dëgg mooy àddina mais politique mooy àllaaxira Ibnu Khaldun loolu la jàngale benn intellectuel bu mag a mag la daf ne politique mooy fexe ba àddina bi jag mais mooy fexe ba àllaaxira jag te Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass bi muy jàngale politique daf ne jullit dina politique kay mais politique am mooy luy defar diinaam xam nga diina bu jagee rek àddina jag mais diina su jagul sa àddina yàqu na te sa àddina yàqoo sa àllaaxira dafay yàqu. yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo yónni Usaama ne ko demal nga ñaanal ko kii sàcc ñu bëgg a dagg loxo bi nii kër ñoom Xadijatu la bokk ba nii Maxsuum yooyu te ñoom ñooy star Màkka yi comme ñooy ay gorom demal nga ñaan ko ne ko na ko baal ñu ne Usaama yonent bi daf koo rus daf koo bëgg daf koo nangam nu ko ñaan mu may ko ba mu ñëwee dafa bañ kon loolu mooy al adaalatu. fii nag da ngay gis politiciens yi ci gën a bëri dañuy làq doom dóor doom
loolu bokk na ci li nga xam ne dafa indi problème ci suñu société yii ñu nekkee ci Afrique te loolu du l'islam su doon ne dañoo roy yonent bi ci politique am dëgg-dëgg patron doo ko xàmmee ci atte amul xàmmee kenn parce que yàlla jàngal nañu ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi suhadaa bil qisti wala yajrimannakum sana'aanu qawmin alla ala ta'dilu a'dilu wa aqrabu li taqwa kon amul nit benn maqaama benn martaba bu muy am ba yar war a dal ci kawam ñu am complexe ba duñ ko dal ci kawam alayhi salaatu wasalaam kon réussite politique am mooy daf ko teg ci ku nekk li nga moom rek ñu jox ko bokk na ci point yi nga xam ne moom la amee tawfiq barew ñëpp mooy la ñuy wax amaana mooy luñ ko dénk nañ ko dénkee noonu la koy delloo réew mi tey bëri na ñoo xam ne bu fekkee li ñuy wax dëgg la bëri na ñoo xam ne tey ñu ngay seeti ci sëriñ si saa rek war xëy gi gaa yi leen di wëri ji parce que am na ñu dénk mën naa am amaana amu ca moo ñu dénk la lu ñëpp bokk fekkee ni ñu ko waxee noonu la tëddee am na ñoo xam ne ne rawati kon yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam li tax mu réussir mooy politique am lépp luñ ko mos a jox dana ko teg fi mu ko war a teg ña ko war a moom danañ ca jot kon suñ politiciens yi buñ bëggee defar addina bi ñu ne même suñ Afrique yi buñ bëggee mu jag même suñ Sénégal buñ bëggee mu jag juróomi point yii yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam tëral ku ko jël jëfee ko ci li nga jiite réew ma nga jiite ñëpp danañ am jàmm yow da nga am jàmm te ala kulli haal loolu daf ko wàccee ci saxaabaam yi say as ñëw na ci xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu maandu gi yonent bi jàngale daanu ni ci kawam bés moom moo jël siis bi atte moo ko nommé ca Kuufa yaa ngi dégg de nommé ko ba pare joteeg benn yahud bi ne Seydina Ali moo jël yëreen dégg nga de yahud bi ne moo ko moom Seydina Ali ne moo ko moom ñoom ñaar ñu werante dem ba ci siis bi mu war leen atte bi mu ñëwee ne ko yow Aliou ana luy firndeel yaa moom li mu ne ko ci xareet sàngam la ma réewoon siis bi ne ko noonu loolu leer joxal yahud bi yëreen mu dem xam nga kon mu ngi mel ni kon yow bu la président falee ci suñ gox yi ñun mooy li mu bëgg rek loolu ngay atte mais l'islam la mu jàngale mooy doo atte li mu bëgg ni mu doon ngay atte loolu mooy politique bu nga xam ne mooy politique bu jag ba mu demee noonu atte ci maanu waaye ji loolu ko convaincre mu dugg ci l'islam yow bi la wax dëgg yàlla diine ju maandoo nii ba nga xam ne buur bi la nommé moom ngay xañ ne ko moomoo lii te dëgg dëgg nag Aliou ko moom siis yëre bii Aliou nii mooy borom delloo ko ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka rasulullah parce que xoolal politique bu rafet boobu beneen bi mooy jikko ñaaw jikko baaxul mooy waral fen mooy waral xañaan mooy waral yooyu xeet yi bon yooyu yépp nga xam ne wax dëgg yàlla suñuy njiit bëri na ci ñoo xam ne ci côté bi laay wax nag temporel bi laay wax waxuma ci côté spirituel bi dégg nga bëri na ci ñoo xam ne doy nañ waar luñ wax la ca gannaaw loolu da nga ko fekk ci ñu ne ci pouvoir mais da nga ko fekk itam ci ne ci opposition loolu yëpp nag li ko waral mooy ñaaw jikko lan la mooy ñàkk éducation de base kon politique l'islam dafa war a jël nit ki jàngal ko ba muy nekk gone na ko fen baaxul jàngal ko ne ko fen baaxul jàngal ko ne ko sàcc baaxul lii yëfi jàmm la bul ko laal bu njëkk mag ñi soo fenaan jaral na la ñu jël yar dóor la ba ngay bëgg a dee dëgg loolu dëgg mais tey yàquteeg jamono egg na ci ba da ngay gis sax nit ñu ñëw di laajte kilifa gi wala ñuy laajte ku mu mën a doon nga wax xale bi ñëw di la laaj ne ko boo demee ne ko nekkuma fi c'est nga loolu xoolal bu politique bu bon mooy yaa ngi jàngal ko ne yi fenta juddoo guñ kon dëgg-dëgg jikko munte ñàkk ci politique jikko ju rafet laa bëgg wax su ko defee soo seetloo wax naa la loi dana am justice dana am dégg nga de maandu dana am kóllëre dana am mu des benn mooy sédduxu mooy dëggu loolee noonu la rek noonu bu ñuy vérifier fekk noonu alayhi salaatu wasalaam juróomi point yi moo tax mu raw ñëpp moo tax mu mën ñëpp moo tax képp kuy wax ci l'islam ak politique mënoo ñàkk tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy modèle bu gën a rëy te tam ba mu nekkee ci moom daf koo mëdd gaayam yi Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dóor na doomam ba mu dee benn jigéen bi ñoo Jaariyatullah moo romb ci tooli yahudiya dégg nga de naan fa sàngara ba màndi parce que dañ ko nax ne ko kaay moo xale yahudi comme xamante ne ñoo bokk dëkk Madina
dégg nga de ñu ne ko kaay ñu may la nga naan ñu jox ko naan ndekete naan nga sàngara la mu naan ba mandi moom xale bu jigéen xale bu góor bi doomu Omar ji ñu koy wax Abu Sahma romb Jaariyatullah muy taxam ci àll bi mu egsi parce que dafa mandi xameetu dara daanu ci kaw xale bu jigéen bi ëmbal ko ban xale bi demee ne patt toog seen kër parce que amul doole baayam amul doole yaayam amul doolal yaakaar na ne bu demee wax lii ci jamono boobu danañ ko kereel problème mu muñ lu ko neex ak lu ko naqari ba imbi doomam fekk Seydina Omar ca kaw minbar ba muy xutba mu ne ko Omar jëlal sa doom Omar ne ko ban doom kii naka la nekkee sama doom mais xanaa Omar bu jommee waa jumaa ji ñoom ñu war a def parce que ñi Omar di xutba ñoom ñu war a def ñoom ñëpp jaaxle ne lii lan la Omar ndaw si ne ko doom ji sa doom a ko jur te dañuy wax ne doomu baay maanaam sët dafay nekk ci palaasu doom dégg nga de wala dukkal ibni dana wax ci bañ defee noonu Seydina Omar ne cëpp bàyyi la muy xutba utali ci këram dem ci yaay ja ne ko ana diw mu ne ko diwal nga feeri lekk ba mu eggee fekk ko fu mu lekk dafa téye loxo ne ko arrêté li ngay lekk yow ndax yaa def nangam ak nangam xale ba dëgg lool ne waa man xam nga loolu dafa baax mu ommat ko yóbbu ko ba sa biir jullit ña laaj ko histoire bi ni mu demee mu ne ko bés laa romb ci tool yi yowul yi jox ma sàngara ma naan xameetuma fu may jëm dégg nga def ba lii xew-xew Seydina Omar ne ko dañ lay dóor téeméeri yoon waaw xanaa moom mooy buuri jullit ñi ngay moom na wax ne kii sama doom la waaye déedéet jàngewul loolu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ parti politique yi réew mi war nañ leen a formé waat jàngal leen lan mooy politique politique du mooy xasante politique du mooy uññiwante politique du mooy yàq l'islam du ko mos a encouragé lu révolution la sama goro wax na révolution baax na waaye wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha yàlla daf ne bu leen yàq suuf si gannaaw bu ngeen ko defaree suuf du pour yàq pour defar la lu mën nañ nag ñun Sénégal gis nga ñun yàlla daf ñoo may bu ñu amee fulla mën nañ fi jëlee lu ñu neex sans duñ taal dara parce que sénégalais dafa ñëw gu toll ni mën a wote koo xam ne te ren jii 54% pouvoir moom lañ doon xalaat mu am ko mais pour ci parti opposition am 54% loolu lu ko waral du ay xeex yi kese de ña doon xeex matuñ ñaari junney nit ña doon xeex matuñ ñetti junney nit mais nit ñaa ngi toog seen mer gi téye ko seen biir kër yi am na koo xam ne jàpp na ne dund bi dafa métti am na koo xam ne liñ def diw moo ko naqari am na koo xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk am na lu la poussé ba niñ jógee wate gi ñu dem jógee ko wate ko ci jàmm ak salaam mu leer nañu àdduna bi yëpp di tàccu Sénégal mais nag buñ reppee ba dugg ci yenn réew yi dugg ñun loolu du suñu rôle nañ dugg ci ñun niveau biñ ne mooy ëttëb l'islam lañ ne gis nga Burkina Faso Côte d'Ivoire Mali sax xëy na dëkku diina la ci cosaan ku wax Mali da nga wax diina du dëgg ndax ci dëkk yëpp xam-xam ci àddina bi ci wàllum diina ci lañ bokk bëri na livre yi ñuy jàng ci réew mi sax ay Maliens ñoo ko bind waaye ñoom Burkina ay ñoom Côte d'Ivoire ci wàllum référence ñun duñ suñuy modèle ñun suñuy modèle mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi bi muy jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne li anna nabiy al-Haasimi yi daara maa qassa yonente bi mosul xeex mosul violent mukk balaa sadda udwaana défendre na rek noonu warat da dalaala mu delloo ak réer kon ñun yàlla nañu yàlla dimbale ba suñu siyaasa ak suñu politique tegoo ak yoonu l'islam te daayira bii ñu ne rek politique ko tax a mel niñ mel dëgg loolu dañ comité directeur du politique comité directeur mën a politique la ndax comité directeur moo ñu andil ñu créé xalaat ne war nañoo am commission religieuse war nañoo am commission sociale war nañoo am commission communication war nañoo am commission nangam ak nangam mais su dee ne yooyu yëpp bu ci nekk tegu na fi mu war a tege dox seen loolu nag biñ créé loolu ak léegi daayira bi nu mel enseigne bi bu fekkee dafa ñuy daayira rek ñëw ne allah rek tasaaroo waaye sëñ bi boobu li ñu réalisé ci jamono ji boobu mënuñ ko kon addina bi lépp dafa war a dox ci xam-xam ak technique te du yàq ci yàlla ci dara fii koo fi laaj ak xaayix mu ne la nangam la koo fi laaj masaayir yi mu ne la nangam la waaye xaqaayix ak masaayir loolu dafa am loo koy nëbbee loolu bu koy nëbbee moom lañ lay nawee pourquoi ñun war a ñoo am parti politique fii ay intérêt dañ fi am na ñoo xam ne léegi mu am sax am est-ce que jamono bi sax amul ay doctorat dëgg loolu dëgg pourquoi ñun waruñoo xalaat ne ñun suñ mbooloo mi war nañoo dem bés benn dañuy am benn candidat
dañuy am parti parce que laaj réew mi enseigne na sëriñ bi dafa am lu wax loo xam ne keroog jour wate yi daanaka man xale yi ma xam yëpp dañ koo estati parce que mooy waxam boobu mu waxoon ca 2STV bi nee na mënuñoo fal ay nit ñu dëng ba pare bëgg ñu def lu baax dëgg loolu dëgg mais léegi nag waa ana ñi mu yar ana ñi mën a politique fii am nañu jàng tubaab am nañu jàng arab réew mi pour ñu tabax ko gis nga tabax maçon koy def dëggal waru dëgg bala ngay mën a tabaxam réew da ngay xam nu ñuy tabaxeem réew soo xam nu ñuy tabaxeem réew doo tabax dara kon nag leçon la boo xam ne wax dëgg yàlla war nañ ci xalaat ndax commission religieuse dañuy am ci comité directeur dañuy am ci jàngale lii am ci lii ak nangam nangam wala war nañoo xalaat ne ñun war nañuy xalaat sax ne dañuy créer parti lu tax nañ ko créer man gëm naa ne commissaire Dabo mii ko dañ ko réew mi dana jub parce que xam naa ne jub na dëgg loolu dëgg ala kulli maa ngi jégalu de xam naa man daal sax yàq naa débat bi maa ngi tuub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin li ñuy dal defaat rek mooy li ñuy dal di waxaat rek mooy gërëm ñi nga xam ne wax nañ fi ñëpp ñu ngi leen di gërëm macha allah ñoom ñëpp seen wax sawab la waaye dañ ci nemmeeku waxu Pape Diouf nga xam ne daf ko cité benn par benn maanaam nit ku nekk jox ko lim mën moom dëgg la saafii la jàngkat la macha allah dafa cité benn bu nekk maanaam li nga xam ne moo war a taxawal nguur muy maandu jub nga xam ne moo war a lal xàtte su àtte jubut dara du baax te njub mënuñu ko amee feneen ci alquran wal qistu fi naasi min xayra lam yakun waaw njub maandu ci loolu islam du fi taxaw yàlla wax na ci alquran wa min ahli kitaabi man in taamanu bi qintaarin yu addihi ilayka wa minhum man in taamanu bi diinarin laa yu addihi ilayka illa ma dumta alayhi qaa'ima mu ne ci am na ci ahlu kitaab ñoo xam ne boo leen dénkoon ay milliards nañ leen ko dénkoon lañ leen ko jox lañ la ko joxe waaye am na ñoo xam ne boo leen dénkoon 1 franc soo taxaw di ko surveiller doo ci jot kon loolu mooy ñàkk a maandu ndax lu tax ñoom dañu wax ne lay sa xale na fi ummiina sabiil maanaam ñi nga xam ne jànguñu ñooñu amuñu droit loolu leen teg rek baax xam nga loolu du maandu te boo seetee suñ nguur yi jamono yi nga xam ne moom ñu dundat loolu rek la ñuy jikkoo kon li nga xam ne ñi fi wax yëpp maanaam ñun ñëpp war nañu dundal politique waaye teg ko ci yoon maanaam teg ko ci politique bu l'islam gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek mooy maître bi nga xam ne maa ngi jox nga la waaye loolu tax mënul juum mënul wax lu dul yàlla mi nga xam ne moo ko bind ne ko waxal te yàlla nee na alaa yaxlamu man xalaqa man maa bind maa gën a xam li ma bind waaw ki bind moo gën a xam lim bind lim attan xam na ko lim tële xam na ko moo tax mu xam lim koy sant te ki waa ji wax léegi tamit dictature loolu mooy li nga xam ne mooy développé réew waaye bu ñëwee nañ jaar fii ñeneen nañ jaar fii bu coxoo day am te réew yi de tàkk yépp démocratie moo leen taal xeex bu fa jub démocratie moo ko taal mooy lan mooy nañ wote ñii ne sàcc na wote bi ñii ne jaar na fii suumalante ñu daje kenn ko ne jox say pexe ànd ak ña nga war a ànd ak pour lan pour jéem a yàq li nga xam ne moo fi xew waaye suñ nangoo déggal kenn ci sax sawaab rek la ñu nekk te loolu la yàlla indi mooy jiital yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu kanam ñu war a topp ci kawam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko wuutu ñooñu lañu war a topp war ñoo topp keneen ku dul ñooñu kii léegi Massamba Dia wax léegi nag loolu moom daanaka maanaam ki nga xam ne mooy sa sëriñ su fekkee ne ni ko sañal waxee sëriñ bu mat sëriñ la kooku war a tàqale moom ci dara parce que yow waruloo sax am xalaat ci kanamam waaw ndax Baye dafa wax ne boo kun ka mayitin dawaama waaye loolu su fekkee daf lay jubal ci wàllu yàlla ci noo koy war a topp moo tax mooy nag wadlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan xirfaani imaaman saalihan ki nga xam ne saalih la dafay xéwénal ci àddina xéwénal ci yàlla daf lay teg ci yoon yoo xam ne ci ngay xéwénee ci àddina xéwénee ci àllaaxira
yéwéne ci sa wàllu yàlla kon kooku boo àndeek moom waratoo sax am benn xalaat lu mu leen a defar rek danga ko war a def te boo ko defee rek da ngay gis ne loolu mooy li am te rawat na nga ànd ak sëriñ boo xam ne moom dafa xam lu bëri nit mën naa wax ne dafa xam lépp ndax xam lépp yombut waaye dafa xam lu bëri parce que dafa yaroo ci milieu boo xam ne dafa gëstu lu bëree bëri balaa mooy nekk sëriñ dafa gëstu lu bëri xam lu bëri ci wàllu àddina gëstu wàllu yàlla xam ko ni mu amee diplôme ci mbirum àddina noonu la amee diplôme ci wàllu yàlla kooku soo àndeek moom wax dëgg yàlla waratoo am benn choix lu dul li mu leen defal noonu rek ba jàppal ne soo ko defee da nga réussir te boo ko defee da ngay réussir rek kon ñun suñ mbir dafa yomb te gis nga mbiru diina wala li ñuy wax mbiru dictature moo gën a yomb parce que amul xuloo amul xeex dangay nangu rek nangu liñ la digal rek mu jeex waaw waaye boo fi nekkee di bañ nga xalaat duñ mos a dëppoo te nag xalaat yi boo gis saytaan da koy wétu gannaaw xalaat la saytaan daf cee gaaw a am wàll waaye su fekkee ne njub la moo xam ne mu yàlla tëral la kooku moom saytaan amu ci wàll su boobaa topp loolu rek ngay mën a def kon topp daal ñun moo ñu war samihna wa ataxna moo xam ci politique lañ nekk moo xam nekkuñ ci politique waaye samihna wa ataxna loolu moo war a nekk suñu jikko dégg nañ topp nañ lu tax ñuy nangoo dégg topp parce que xam nañ ne lu ñu yàlla digal lañ ñuy digal lu ñu yàlla tere moom lañ ñuy tere kenn terewul ñu fi lu ñu yàlla digal kenn digal ñu fi lu ñu yàlla tere kon dégg topp rek moo ci wax kon ñun ñëpp nañ góorgóorlu ànd ak sëriñ bi àndin boo xam ne suñ duggee ci wàllu politique ñun ñëpp dañ xam ne moom bu fekkoon ne dañ koy jàng moo ci doon suñu meetam ñun ñëpp kenn du ko si jox parce que jaar na ci jaar boo xam ne ñun ñu fi toog yëpp yaakaar naa ne kenn jaaru ci xam na ko bu baax xam ko nag dafay waral nit ki xam àddina maanaam xam politique dafay waral nit ki xam àddina xam sa jaar foo war a jaar ci àddina xam noo war a duggee ci àddina ak boo ci duggee noo ci war a comporté woo ba mën caa génn waaye loolu yëpp nag jaar ci mooy may nga xam ko su fekkee nag jaaruloo ci nga gis ku ci jaar di la dimbale da nga war a sant yàlla waaw loolu mooy li nga xam ne man moom laa ci bëggoon a yokk rek asalaamaaleykum wa rahmatulah. man li ma yokk du bëri. maam ñaa ngi la tudd ah. waaw mooy njëkk Asu Mbàkke. macha allah. naa ne macha allah bu doon adresse. yow thème bi nag d'habitude du may ñëw toog rek ci déglu mais comme lu Thierno wax dafa am dayoo boo xam ne je pense que ñëpp war nañ ci mën a participer. ewa politique mooy loo xam ne soit da ngay def politique soit politique def soit on fait la politique ou bien on subit la politique. maanaam da ngay def politique nga bokk si ñuy définir orientation ak société bi nu ñuy dundee politique maanaam soit dinañ def politique ñu ju bokk si ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe réew mi si raay yi mu war a tegu soit defuñu politique ñu ne ay taalibe lañ dañuy toog comme ay taalibe ñeneen décider si yan raay la politique la réew mi war a dawe te loolu li tax ma bëgg si wax mooy ñu ngi si jamono boo xam ne diine l'islam ñu ngi koy xeex ci ay anam yoo xam ne ñun ñëpp duñ ci rendre compte da ngay toog tey ma jël exemple bi gën a siiw politiciens yëpp di ko wax ñoom ñëpp dañ lay wax projet pour les jeunes et les femmes projet pour les jeunes et les femmes nguur yi fi nekk yëpp seen plan day am projet pour les jeunes et les femmes mais lu tax projet yëpp réussir uñu ba léegi parce que gumba du jiite yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo am sagesse am expérience muy ñi nga xam ne romb nañu 40 ans nekk ay mag def nañ seen ay échec xam nañ fii yoon bi jub na bii jubul ñu teg leen de côté ñu ne dañuy promouvoir jeunes yi dañuy promouvoir jigéen ñi maa ngi wax Thierno benn jour si waxtaan ma ne ko dañuy wax ne man dama archaïque parce que man gëmuma jiital jigéen ngeen baal ma si wax bi waxeewuma ko parce que jigéen ñi dañu faible wala ñu dañu tuuti déedéet
ñun dafa am diine boo xam ne si la ñu bokk muy diine l'islam. diine l'islam boobu dafa am constitution comme ni ñu ko waxee léegi am ay charte am nu muy dafay am règle ñu amoon benn débat boo xam ne dañ ne lan moo tax léegi violence bëri lan moo tax agression bëri ñu ngi nekkoon si salle master ma ne leen ñun bu ñu nekkee xale ñun ñëpp suñu yaay ñi ngi ci kër gi bu ñuy tëdd guddi dëkk bi yëpp mun ngaa bañ a tëj sa bundu kër kenn du sàcc dara tey da ngay romb si mbedd mi ñu romb la ñu këf sa téléphone ñu agressé la lan moo tax est-ce que interrogé wu nañ si suñu société ban voie la nekk di jël parce que dafa am benn politique boo xam ne indi nañ ko bu bokkul woon ak ñun suñu politique boobu ñu gëmloo ñu ko suñu autorité jël ko di ko doxal ñuy voté ay loi ay nit di teg si télé yi di wax droit de nangam droit de nangam droit de nangam ñu koy défendre pendant ce temps comme li mu wax ñun ñu ngi toog fi xëy na di def ay daayira bokkuñu si loolu ñooñu ñu ngi décider te li ñuy décider ñun daf ñuy concerner boo ci amee problème boo demee yoon dal sa kaw donc jot na encore une fois pour que ñu téye suñu réew téye suñu société si yoon bi nga xam ne moom lañu bëgg parce que tey ñun ñëpp bu ñu dajaloo fii yàlla lañ fi wut ñun ñëpp yàlla lañ fi wut ñun ñëpp dañu bàyyi suñuy nelaw ñëw topp Thierno pour lan pour mu yóbbu ñu si yàlla loolu mu ñu yóbbu si yàlla nag yàlla nañu lii jaar leen fii yoon bii laa leen jaarale ñun ñu topp si yoon boobu mais ñaata lañu ak àddina bi ni mu toll ni mu rëyee ñaata ñoo nekk di baare yoon boobu di ko daggate te demuñ si biti de ñun suñu biir la ñuy jël ñiy baare yoon bi maanaam ay taalibe la ñuy jël ay jullit ñoo xam ne ñoom ñooy toog si télé yi ñu lay défendre looloo xam ne yow xam nga ne loolu nekkul loolu nag pour dindi ko pour xeex ko moom laay wax ne soit on fait de la politique soit on subit la politique mooy ñun war nañu taxaw en tant que ay taalibe en tant que ay jullit li nga xam ne loolu mooy suñu gëm-gëm suñuy maamaati maam di si dox société bi di dox amul problème ba léegi ñu fexe loolu sax si réew mi loolu continue xam nga ñu toog xalif bi di wax ne xam naa sax dinañ ma saaga waaye boobu moo lay wax ne àddina yàqu na wala kon nag toll nañu foo xam ne ñëpp war nañ jóg ku jógul bés dina dal sa kaw wala mu dal sa kaw njaboot ñu liggéey pour suñu ëllëg suñu avenir réew suñu avenir askan suñu avenir njaboot du ñun parce que ñun mun naa ne ñoom Thierno seen wàllu wéy na peut-être xale yi jeunes yi fi nekk la tey ñu ngi topp si Thierno c'est un thème boo xam ne man xaw ma nuñ ko xalaatee mais yaakaar naa ne développé ko ëpp na guddi gi peut-être que xëy na beneen bés dinañ si ñëwaat wax si lu gën a yaatu ku nekk si société bi am na lu la yàlla wax ne yow loolu mooy sa rôle foofu mooy sa place ku si nekk muy góor muy jigéen muy doom kër gi ni ñu ko structuré ku nekk am nga sa place ku nekk sa place boobu nag boo ko xamee rek problème du am tey jii bu Thierno ne gis ngeen fauteuil bi ñu koy yëkkati Thierno dafa jóg rek ñëpp sax ñu ngi fauteuil bi teg amul débat amul discussion loolu fu mu am développement day am. xëdd bi ana xëdd bi. mais bu fekkente ni Thierno dafa jóg ne day yëkkati fauteuil bi ki toog fële ni lu tax mu yëkkati fauteuil bi waaw na ñëw kii ne non lu tax muy toog si fauteuil bi man dama toog si fauteuil bi ñun la lan ñun la démocratie démocratie amul te du mus a am si àddina terme la boo xam dañ koy utiliser di ko wax amul te du mus a am si àddina parce que yàlla ci boppam moo bind àddina bi yemalewul nit ñi donc nit ñi duñ mus a yem loolu nag tant que ñu ngi utiliser di wax au nom de la démocratie dañuy def nangam est-ce que seetlu ngeen au nom de la démocratie si lañ tasee réew yëpp au nom de la démocratie luy yàqu si la yàqu au nom de la démocratie terrorisme bi am tey si la développé par contre nag ñu ne ñu lan la tey boo waxee ñu ne kii dictateur la ñi développé ñëpp boo seetlee ñun la dictateur la dictature moom mooy développé yàlla dafa ne jaar leen fii laajuñ suñu xalaat de dafa wàccee alxuraan ne jaar leen fii loolu di dictature ñu pare Thierno buy jóg léegi bu ñuy dem jàkk day génne rek ñun ñëpp ñu topp si parce que ku nekk si njariñ mu nekk loolu mais est-ce que dafay génn du ñu laaj est-ce que dañuy julli ji fii
est-ce que duñ julli est-ce que dañuy julli juróomi rakk est-ce que dañuy julli ñaari rakk laajuñ imaam dafa ñëw rek kabar julli ay rakkam tëri ay saaram ñun ñëpp ñu ànd si mu nekk benn ngeen baal ma wax ji peut-être xaw na gudd mais c'est pour dire juste lu ñu war a kiiwee. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mu ne fi ngay liggéey dafa ma laaj ñaata ngay fayoo nooy liggéey foofu te bërëb boobu mun na nekk bi bërëb yëpp moom mun na nekk sax bërëb par exemple comme président nu mu nekkee mu ne benn li nga xam ne service bi may na la avantage yi nga xam ne service bi may na la jëlal loolu service yi yëpp noonu la war a nekkee mu ne deux bu fekkee di nga mun nga dimbali nit te du la yàkkal dara dimbaleel loolu de rëy na ci yàlla donc loolu c'est commun pour tout le monde président ba ci suuf. trois mu ne bu fekkee da ngay dimbali nit te mu lay lor mu ne bàyyil loolu c'est valable pour tout le monde. quatrièmement mu ne wëttul dërëm état moytul dërëm état donc loolu c'est valable pour tout. voilà la politique qu'il faut tracer bu ñu buggee jub allahumma salli ala mais boobu la opposition bi taxaw malaaka yi déngoo nekk ay opposition qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika kii nga bëgg fi teg nangam opposé waaye li Cheikh Ousmane wax léegi te sëriñ bi wax ko yàlla mi nga xam ne moom mu ngi ci politique bi dafa wax ne inni a'lamu ma la ta'lamu xam naa loo xam ne xamu leen ko kon candidat bi man maa ko teg kon foog tamit candidat bi kii ko xam ba teg ko bu fekkee sëriñ bi war naa politique taalibe yi war a politique comme ni ko Cheikh Ousmane waxee inni a'lamu ma la ta'lamu xam naa loo xam ci candidat bi xam naa ci loo xam ne yéen xamu leen ko kon wateel leen candidat bi ñoom ñëpp ñu sujjóot ba mu des ki opposé ci ëttu sëriñ bi ki opposé moom bañ ne du sujjóot kooku gis ngeen li ko dal muy Iblis ah kon loolu ci laa bëgg a ñëw ndax sëriñ bi bëggut ñu seexlu adduna bi ku nekk taxaw ne du awma ci defar awma ci yàq waaw boo ci amul defar amoo ci yàq bañ dem assemblée nationale ñu watee ne kat sàngara si nañ ko jaay fu nekk su boobaa looy wax amoo ci defar amoo ci yàq kon foog ci min taalibe yi ñu xam li sëriñ bi indi lan la parce que fii lañ dëkkee ci Sénégal Cheikh Pape wax léegi ne dëgg-dëgg war nañ am parti politique kon gannaaw fii lañ dëkkee te am nañ ko sax parce que tamit ñi nga xam ne ñoo falu ci kër sëriñ si lañ dëkk ay taalibe lañ fii li ëpp ci ñi falu nekk ay président ci Sénégal ci kër sëriñ si lañ dëkk kon am nañ ay parti politique dégg nga kon lan moo ci suñ taxawaay mooy alxuraan lan la wax pour ñu doxal àdduna mooy fokk ñu am njiit gi moom mooy diriger wax nañ ci yu bari yeneen ci bi nan la def ak ñim nekkoloon du ma ci delsi Cheikh Ousmane laal ndax tariqa tijaan ñoom itamit war nañ ci bokk xam nga gouvernement bu nekk am na secret d'état ah astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara xam nga astaghfirullah moom gannaaw boo a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ci wédde wi gën a siiw moom ngay dal yàlla nag ne foofu nag la développement bi commencé yursilu samaa aleykum midrar kon tariqa tijaan boobu da ngay gis ne bi mu ñëwee foofu secret d'état bi ñëw na mooy nan la ñuy def pour ngëneel am pour asamaan si wàccee ndox kon ministre bi nga xam ne moo yor wàllu nangam foofu nga koy fekk ah ministre bi nga xam ne moo yor wàllu doom yeeg nangam boo yëm ditkum bi am waali ba banii na ah kon da ngay gis ne foofu ngay fekk koo xam ne moom itamit mu ngi liggéey ci ministère boobu parce que développement mën a am mooy ñi nga xam ne ñu ngi yor seen course yow astaghfirullah ñoom ñu ngi ci ministère bi kon loolu dafay wane ne taqwa boobu ak ragal yàlla boobu ngay def en tant que tijaan su fekkee ne noonu nga mel ci sa jëmm même buñ la falee ci poste bi yow ci loolu ngay nekk ah loolu ngay def suba ak ngoon dafa war a jeexital ci sa jëf ah kon dëgg-dëgg taalibe yi ñoom ñu ngi noonu ñu ngi ci poste yi Cheikh Ousmane mu ngi ci poste
am na keneen fii tey mu ngi ci beneen poste boo xam ne waa nguur gi ñoo ko fal waaye nan lañ fa war a nekkee ban politique lañ fa war a teg mooy jub googu nga xam ne sëriñ bi moom la wax te alxuraan tegal ñu ko sëriñ si fi ustaas si fi jaar yëpp nettali ko lan lay jëriñ kon dëgg-dëgg duwul ne lu ñu war a seexlu la parce que ñu ñoo ko moom. Cheikh Ousmane tëjee ci Cheikh Ibrahim dégg naa sax bi Nigéria waree am indépendance dafa dajeeg ñoom congrès fii ci Banjul pour ñu waxtaanee indépendance boobu. dégg naa ci Oustaz Barham mu ne ci Côte d'Ivoire ñoom dañoo xool ne duñ laaj seen indépendance bàyyi ne leen jël leen parce que loo xam ne la taw la boo xam ne mu ngi ñëw xamu leen kañ lay ñëw ci jël leen Cheikh Ibrahim ak Kwame Nkrumah xam na ne intellectuel la moom Cheikh Ibrahim ba bi muy ñëw département bi nga xam ne mooy département arabe ci université bu Ghana daf ko yónnee laaj ko élément kon dëgg-dëgg ñun ci foofu lañ taxaw ñun foofu lañ taxaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci nant bi loolu laa waxoon ne danaa ko ci sànni ngeen baal ma asalaamaaleykum wa rahmatullah. dool jeesi gannaaw après nga jox signal yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa xadara bi yëpp di jiital sëriñ bi di ko jox wàccuwaayam di ko ziar di ko ñaanal tawfiq ak taysir na jaara baraka zaara si baat yi ñoo ngi ziar mboolem ñi fi teew ñëpp di ndokkeel ñi nga xam ne jël nañ kàddu ñu doon def conférence ak ñi nga xam ne ñoo def taxliqaat yu macha allah yaakaar naa ne moom moo tax jotaay bi neex mooy commenté mu nekk thème boo xam ne bu am solo la muy wàllu politique ak nu ko lislaam gisee liñ fi dégg wax dëgg yàlla doy na waaye ñun tamit dañoo nekk si géewu politique dañ doon politique moo tax ñu am si kàddu bu ko defee ñu ngi rafetlu comme ni oustaz wax rek man loolu laay doyloo si kii bi mooy li oustaz indi juróom yi nga xam ne indi na ko si mooy oustaz Pape Diop si wàllu politique bi nga xam ne mënu si ñàkk mooy bi si njëkk mooy foog naa xaanun la wax beneen bi si topp mooy adlu muy mandu beneen bi mooy hidaaya njub beneen bi mooy amaana kóllëre ak axlaaq maanaam li nga xam ne teg na ko daal yaakaar naa loolu moom mooy doxal mbir yi te loolu nag muy njub googu nag ñun dund nañ si ñetti mbir yoo xam ne yaakaar nañ ne benn mënu dem bàyyi beneen bi mooy jub dafay ànd ak jubal ak jubbanti te loolu wax dëgg yàlla rafet na trop macha allah ñu ngi ko siy ndokkeel boo gisee nag man ma am si kàddu pour wax dañoo souligner diggante sëriñ ak taalibe ak ndax taalibe war na wuteeg sëriñam si gis-gis politique wala sëriñ bi mën na ko war na ko mën a digal na ko àndal kii mu wuteeg moom si loolu man ma nekkoon si parti di politique depuis 2019 man maa ngi si parti politique te loolu wax dëgg yàlla mun naa am sax sëriñ bi xamu ko parce que su fekkoon ne gis naa ne moom dafa yëngu si politique wala muy xool taalibe yi ndax ñoo ngi si mbaalu politique bi ñoo ngi si benn mbir maanaam mu leen si orienté bu waaw moom dina xam man fan laa féetoo waaye man dama jàpp ne sëriñ bi lépp loo xam ne mu ngi si wala maa ngi si ànd ak moom su ma ne defal ma def su ma ne bàyyi ma bàyyi mais wàllu politique bi comme soobu si trop moo tax man côté boobu man maa ngi te fekk ne yëgu ko sax waaye li man tu xew mooy man dama bëgg a wax rek ne sëriñ bi comme ni ko Cissé waxee sëriñ bi ñun ñoo ko doyloo tànn ko kenn yebalul ñu si ñoom ku ñëw fii rek dangaa def li bàyyi wax ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfan imaama saaliha te loolu wax dëgg yàlla ñun gëm nañ ne dajee na si suñu sëriñ mooy xabiran naasihan kaamilan irfan juróom-benn yi nga xam ne bàyyi mu ne soo ko gisee sëriñ rek maliku nafsaka falaa tudabbir wa kun ka mayyitin dawaaban tuxbir waxaat ne wala tuxaalif bul wuteeg moom wala baana fasaadu rax yi doonte yaa ko xalaata nga feeñ donc loolu nag ñun gis nañ ko sëriñ bi kon nag suñu nekkee di politique ñun gisuñu benn leader boo xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañu wateel kooku waaye xam naa ne su fekkoon ne am na ñun dañ koy wateel
waaye gisuñu ko te loolu wax dëgg yàlla dafa tinki taalibe yi rek wan na leen ne yow yéen mun ngeen am seen choix la preuve su fekkee ne man dama nekk si benn groupe ñu dugal fa benn audio boo xam ne daf doon xas dal sëñ Muntaxa ma défendre ko xuloo fa waaw xuloo fa si groupe bi défendre sëñ Muntaxa ne lii ki ko fi dugal waru ko fi dugal te loolu booba mu ngi doon wax ne ñu ko doon ñu doon def audio yooyu booba ñu ngi tëj Sonko ñu ne lan moo tax moom génnul pour wax si lan moo tax ba léegi waxul si te ba coow li amee moom moo Sonko ne ko na teg mbiri suuf na réglé donc bu ñu demee ba heure bii nag waxul si lan moo tax lan moo waral loolu ma gis benn audio boo xam dañ koo dugal suñu groupe muy xas sëriñ bi sëñ Muntaxa wax ju ñàkk teggiin ba koy saaga sax ma jël audio boobu ma ne waa ji yow mi dugal audio bii waroo ko dugal suñu groupe bi ndax lii day yàq wax si wax ju kii te xam naa ne booba maa ngi sóoraale ne même su fekkee ne ni mu ko dugalee si sëriñ bi mën na ko dugal sama sëriñ Cheikh Maay bi nga xam ne mooy suñu xalifa si xadara bii nii kon kuy défendre loolu rawatina nag su fekkoon ne sama sëriñ dëgg-dëgg lañ laal te mooy Thierno Amath donc kon nag loolu beneen mbir la man gëm naa ne jàpp naa ne su fekkee ne moom mu ngi doon orienté si benn mbir si wàllu politique dañ si ànd ak moom si loolu mais orienté wul ñu si nag ñu nekk si wàllu politique bi di si dund leneen man loolu moo tax ma jël kàddu depuis 2019 parce que li ma si dugal dëgg-dëgg mooy comme li si dugal ñenn ñi parce que dañu am modab dañu am groupe politique si commune bi nga xam ne moom laa dëkk te foofu mooy suñu local foofu noonu ñuy nekk di waxtaan di am gis-gis si wàllu politique ba ma xam ne carrément lii comme ni ko ñëpp waxee jullit bi moo si war a gën a mën a bay waaram ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ubul watan min al iman bëgg sa réew muy bokk si gëm yàlla te ñëpp wax nañ ko man lam yaxtam bi umuri naas falaysa minhum képp koo xam ne du wittoo mbiru jullit ñi ko bokk si ñoom te loolu yëpp nag li ñuy tegtal mooy su fekkee ne politique wàllu àdduna la yow soo si amee gis-gis war nga mën a bay sa waar si côté boobu noonu loolu moom moo taxoon ñuy politique nekk si parti boobu noonu ñu nekk si ay at kon bu ñëwee fii nii ñu indi débat boobu noonu diggante sëriñ ak kii man dinaa si wax sama gis-gis su fekkee ne sëriñ mooy orienté sëriñ bi moom bu waxee rek wax ji ferenklaay donc li ñun ay taalibe lañ rek yoo xam ne wala ay élèves lañ rek yoo xam ne ñu ngi si école bi sëriñ bi arduñu benn thème wala benn kii leçon ne waxtaan leen si wala wax leen seen gis-gis comme ni nga xam ne jàngkat yi noonu lañ koy def si muqaarabil kifaaya ñoom suñ demee di jàngale dañu ard rek wax élèves yi ñoom ñu kii indi seen dégg-dégg seen gis-gis ku nekk wax bu paree nag après moom mu def orientation si so ñun sëriñ bi si loolu la nekk bu ne liira rek loolu la amuñ si sik sàkk donc kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu yëpp depuis conférence bi suñu goro ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal wér muy Cheikh Abdoulaye Niane parce que li mu fi wax lépp xam-xam la te sharaf la tamit parce que ci li ngeen di wax rek mooy àdduna bi yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom ci mbiru politique si jëmi boppam si la ñu booleeg yenent bi mu taaj fi benn état boo xam ne daw na ba am na ku ko wax sax dem na si dawlal muhawawiya waaye foofu noonu si la sëtam bu baax bi yàlla def ñu rey ko fa muy Yezid doomi sëti Abu Sufyaan moo ko rey wala sëti Abu Sufyaan doomi Muawiya te loolu as ñëw na ci te dégg nañ ci lu bëri man nag li may wax lu gën a gàtt am na ay buur yoo xam ne ñëwoon nañu Balxiis reine de Saba kooku soo ko seetloo ba piccam ma ci jëmi boppam Hudhud di wër ba gis picc yent yàlla Suleymaan bi di wër ba gis Balxiis
ci jëmi boppam ñëw wax ko Souleymane foofu ci wàll information la doon wax ba mu ci amee ay preuve yu leer ba Souleymane bind leen lettre ba bugg a dal ci kaw Balxiis dafay nekkoon buur boo xam ne jigéen la woon wante dafa yoroon politique boo xam ne politique bu kowe la woon dafa oo généraux yi ak gaayam yépp mu diisoog ñoom ba yàlla ñim def ba mujj jébbalu ci loxoy Souleymane loolu yëpp ci politique àdduna bi wante nag loolu yëpp damay xàll di ñëw ñun suñ sëriñ bi Thierno Amath ñu koy ñaanal wér ba ñuy ñëw ci moom ci gën a bëri ah xamuñu woon dara xamuñu ko wante soo ko gisee moom dafa mel ni état la teg te état bi nekkul lu defar doomi aadama ci jëmmi boppam te ci yoon bu ñu teg ku nekk la nga mën ah soo demee rek ba nga war ko liggéey yow lay oo ne rek diw defal lii ku nekk mu wàcce la sa wàccuwaay te politique boobu noonu ci jëmmi boppam soo ko seetloo man mun naa wax sax suñ gouvernement yii di wax nii ah ci politique yooyu la ñuy touriste pour am ko parce que nit loo xam ne su fekkee ne xamu ko ci àdduna ah soo ko joxee da koy yàq man mburu laa xam su ma jox mburu naa la defal mburu bu rafet ah Pape Diouf jàng ak jàngale la xam Ablaye Thiam sa front ba la xam soo leen ci waxtaanee ak lisali mun nañ la fa gagloo ak jàngalekat yépp te loolu ñu ngi ciy sant yàlla ñang ba mu waxee ba pare léegi mu ngi wax ci affaire dictature dama ko wax loolu nga wax na bàyyi ko bind sax loolu yow li nga wax ruul ëdëb la taalibe dafa war a nekk nit koo xam ne sëriñam su waxee warul xalaat day def ba pare rek xalaat tey maa ngi koy wax Mamadou Mbacké ma ne ko tey dégg naa seede boo xam ne sëriñ bi seedeel na ko seede bu rafet mun na kër ga Boubacar ba ñu waxee ne ku nekk day def 10 bourbet di suuf Mamadou Mbacké moom ba mu déggee rek xool dafa jékki-jékki rek dem di 10 bourbet di suuf yi ba pare teg ko te man dama yaakaar ne taalibe noonu la war a mel te nag lu ñuy wax ne am na ñoo xam ne dañuy topp parti politique ba pare ñu par exemple mel ni dañ koy gënal ak seen sëriñ am na ñoo xam ne dañuy xëy tiyal dog parti politique yi dañ ko tiyal seen sëriñ parce que seen sëriñ yi si jëmi boppam ah moom si jëmi boppam lim leen def kenn defalu leen ko ci àdduna wante nag man mënuma gëm politiciens yi àdduna bi yoo xam ne lépp lu ñu wax tey suba dañuy war ñu tiyal leen ay dog balay caag nañ ko tiyal suñ mbokku taalibe yi ñu mun a am yoon yoo xam ne dinañ ci mun a jëriñu loolu mooy àdduna àdduna bi ñu nekk nii si jëmi boppam nit ñi dañoo war a yeewu man de su may politique xam nga kan laay politique ah Thierno Amath laay politique te xam naa ne moom Cheikhul Khayri lay politique ah te Cheikhul Khayri Baye Niass lay politique ñun suñu ëdëf yépp mooy woote jëmi si yàlla ñun loolu lañ xam waaw te loolu la ñu sëriñ bi nàmpatal tey jii Cheikh Asnia soo déggee wax ji mu fi wax ni mu kowee ah nga xam ne loolu sant yàlla xam nga lu tax ma ne sant yàlla la parce que man ak As yàgg nañ dajee si garab gii si fuur bi Pape Diouf seede la si ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne mun naa fàtte seen tur fii lañ ñaan nekk ah tey jii su demee ba nga xam ne sëriñ bi si jëmi boppam nekkoon na tey yaay conférence ku nekk war na waajal sa bopp xam ne ëllëg sëriñ bi dina la jox nga wax ci xam-xam ci domaine bu nekk nag bàyyiwul dara xam naa ne ëllëg sax dina ma laaj Ismaïla fuur bi kay waxtaan ci te su boobaa tamit dinaa ci wax ah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. may dem droit tout droit ci ñaari question yoo xam ne question yi daanaka dañu duggante benn bi mooy ñun taalibe yi ñun ñoo jël option ginnaaw yàlla bu ñu defee jullit ñu ne dañu wuti sëriñ ñëw sukk ci sëriñ bi ne ko jox nañu suñu bopp jox nañu suñu adduna suñu àllaaxira benn question bi mooy est-ce que taalibe boobu war na bëgg leader politique am plus que ni mu bëggee sëriñam. Première question. Est-ce que taalibe boobu am na sañ-sañ wuute ak sëriñam ci choix wu sëriñam moo xam ne sëriñam lii la bëgg mu wóor ko ne sëriñam lii la bëgg xam na ko waaye mu topp le choix de son leader politique def lii leader politique am bëgg est-ce que taalibe bi am na sañ-sañ boobu pour ces deux questions ñaari questions essentielles yooyu laa doon posé. ak kan moo bëgg jël. bismillah. Très bien.
alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. comme li sëñ Samba Dia ñu sakkanal waxtu bi bañ a dem essentiel li ñu waroon wax ñu bëri ñu waroon wax yoo xam ne xam naa du fi xaj. ak su fi xajul nag ba 10 heures bi. dañuy xëy da ngay ko julli. dafa nekk sujet boo xam ne sujet bu am solo la dafa maanaam sujet bi orientation bi mu jël loolu mooy njëriñ sujet bi. am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi si jotaay bi ñu ngi doon comprendre dëgg-dëgg waxu sëriñ bi ci jamono ji passé ñaari question yooyu rek moo dëgg jotaay pour man est-ce que taalibe war na bëgg leer politique am lu ëpp lu mu bëgg sëriñ question boobu ku ne ko laaj ci bopp. beneen bi ndax war na uteeg taalibe war na uteeg ndigalu sëriñam ñaar yi boo ko posé sa bopp da ngay tiit ci yow loolu nag fan la ñuy yóbbu pour man ñu ngi yóbbu ci ñu ut sëriñ yu mat sëriñ parce que boo joxee sa bopp koo xam ne terewul la mun lay fenn di la orienté du sotti il faut nga jox koo xam ne sa bopp boo xam ne bul ne fii la bu ne du fii yow nag ba nga demee ba gis waxtu lu murabbin xabir naasir kaa nga xam saaliyan ba nga ko tànnee rek ma li ku naf sa dëgg léegi est-ce que bi Thierno laajte ndax ñu war a def politique man mën a àggay parce que bàyyi wax na ci tafsir bi ak intel adama métier yi nekk pratiqué mooy rabb tabax commerce waaye tamit administration. nguur mu ne mooy quatrième métier administration bi xam ne mooy lijjanti nit ñi ñu ngi dundee. léegi nag ñun bu fekkee ne ñu nekk si dëkk boo xam ne dëkk bi 86% ak jullit lañ ñu laaj waxam jullit ñi war nañ politique loolu moom yaakaar naa question boobu war nañu ko dépassé. war nañ politique mais ban façon politique mooy bi gars yi wax mooy politique boo xam ne dafay tegu ci diine tegu ci tarix ak tegu ci faydu damay wax ne ñun fekkente ne tarixa tijaan du ko sëñ doxee ne gisu benn terroriste boo xam ne ak tijaan la bu mu xam tarixa tijaan ni ñu fondé woo bu ñu waroon boole ñëpp mu nekk benn parti yaa ngi dégg ñu am lañ bëgg su mënul nekk faydu bi yëpp am benn baat ñu am lañ bëgg mënul nekk suñu jimaa dañ am benn baat suñu jimaa dañ am benn baat ci politique parce que bu fekkente ne maanaam gis-gisu jamono man yaakaar naa dégg sëriñ bi di wax ci li xew ci dëkk bi lu dëgg yëpp benn par benn mu di ko laal da liiru dëgg man bokk naa si ñi mu orienté parce que man affaire politique bi affaire Sonko du moo ci lu bari mais moom képp ku ñu tooñ ku dul dëgg day xam ne li dëgg dañ ko tooñ. yow bu fekkee da ngay nekk nit nga nekk jullit ñu yar ci diine dama joxe benn anecdote boo xam ne dama ko dund man mooy may dem ci banque bi dama dem ci Cheikh Maïs ne ko man dañ maa affecté barab sàngam ci crédit mutuel te foofu dégg naa affaire riba affaire intérêt moo ci nekk est-ce que taalib en tant que taalibe est-ce que war naa dem liggéey boobu lu ma toon mun naa su ngeen liggéeyul su ngeen demul liggéey ñeneen ñoo koy liggéey di continuer di noot ci loolu amaana yéen su ngeen ci bëree seen xalaat yi mën na ko changé ba ñu am beneen façon banque boo xam ne mooy def Sénégal may dem di dem bañ créé département finance islamique ci biir crédit mutuel léegi xam nga Thierno loolu tax moo dox suñu jikko yi ñoo baaxul ñun da ngay ñëw ci banque bi ñu tegal la ñaari financement ne la bi islam nii lay financé nga bëggoo parce que ni nga ko tegalee dafay doo ko bëgg kenn ko jox xaalis dañ lay wax ne loo bëgg nga nangam ñu defal la ko mais yow bëggoo loolu li nga bëgg mooy jox xaalis bi sa poche kon il faut ñu nekk ay jullit d'abord suñu bëggee am politique musulmane il faut ñu nekk ay jullit bu nekkee jullit nag yàlla dañu génnal ci mbooloo mi kilifa goo xam ne dana doxal islam comme ni koy daal sallallahu alayhi wasallam doon doxalee kon ñun ñëpp dañu yar suñu bopp ci loolu te may jàpp ñett bu nekk ne tasawuf lu ko tax a jóg mooy defar doomu aadama mooy defar maanaam jullit bi defaru ci zaahir ak ci baatin kooku loolu mooy politique bi gën a rëy yaakaar naa bu ko réussir woon palade bu fekkoon am na ko fa nekk koo xam ne nii wala ma ubbi conseil ministre daa nga fàtte ci salaat fàtte su mu demee conseil bi ministre ba ci ministre jot mu tàgg ko teg la maa wasi fa kon luñ bëgg foog léegi ñu am ko salaamaaleykum wa rahmatulah. gannaaw sant yàlla julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaare sëriñ bi di jaare mbokku taalibe yi fekk fii yëpp di leen jaare di leen wàccee seen wàccuwaay
di jaare sëriñ bi ak mbokk taalibe yi ak jigéen ñi nekk fii ak taalibe yi ak sëriñ bi ak soxna yi ñu ngi jaare bu baax a baax a baax ak muxaddam yi nga xam ne ñu ngi teew si jotaay bi di kontaan trop si thème yi nga xam ne jàll na fi kenn ki ci oustaz Ibrahima Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam ak Seydi As professeur ñu koy ñaanal yàlla moom tamit macha allah waxtaan wi ñu fekkee am na solo trop ku ko gis nga xam ne gëstu na wax na si ponk yu bëri ba fi mu daanelee nii mbokk yi jël fi kàddu boobu ba léegi mooy l'islam ak politique xam ne jamono juñ toll nii dafa xawee jaaba jonge si réew mi nit ñi jàppee politique lu bon te bonul man li ma déggee politique rek mooy ki ko war a def mooy ku jub ku jublu mënoo def politique waroo def politique loolu laa gëm suñu changement yeeg junne yoon te ñi jiital amul njub dara du baax te sëriñ bi thème bi nga xam ne proposé nañ ko mu jël ko joxe ko si taalibe yi mooy di gën a xam lii politique sëriñ bi mën naa jàngale comme ni ñuy jàngalee mbokk taalibe yëpp sëriñ am na ko wax léegi sëriñ bële nee ñëpp yàlla moo ñu fi andi fii ñu bëri bi ñu ñëw ay professeur lañ ñu bëri bi ñu ñëw ay alim lañ ñi xaafis lañ ñii ay sëriñ daara lañ ñi ay commissaire lañ ñi ay nangam lañ ñi ay nangam ñi ay magistrat lañ ku nekk jógeen fu nekk waaye ànd ak loolu yëpp lu ñu ut ci sëriñ mooy njub politique bi ñu war a def ki ko war a def kan la mooy ko am njub ku amul njub mënoo politique lu ñu la mën a dénk sëriñ bi kum ijaase lan la lay wax ragal yàlla suñu feeñ ak suñu nëbb ragal yàlla yi feeñ ak suñu nëbb loolu mooy politique dëgg politique te yaakaar naa ne si mbooloo mii képp ku ñu xëyoon rek ñu ne ministre nangam nga fii yow da nga jubal balance boobu kon politicien dëgg mooy ñi ñu jàkkaarloo kii ñu jàkkaarloo dëgg mooy politicien ñeneen ñi nag mënuñ politique dañuy sóob rek politique mooy nga jël nit ki dimbale ko ba xol bi ragal yàlla kese nekk si parce que waa ji wax du ko léegi saaba yi nga xam ne ñoo gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñoo fi nekkoon suñu amutoon njub amutoon ragal yàlla mënuñu woon jiite kenn daawa bii ñoon ci saasam bàyyi leen du dem waaye njub moo ko jiitu moo tax mbir mi ñëw ba egsi fii tey kon politique njub kese lay firiwul leneen mbokk mi wax na sànq li may ragal nag ci politique bi ñu gisee léegi mooy est-ce que politique war naa dox sa diggante ak sa sëriñ man de fekkee politique war naa dox sama diggante ak sëriñ ma bàyyi politique parce que sa sëriñ wax naa la bi ngay ñëw si yow dangaa fam ba mokkal ko wala nga nekk ku xam ne jàng nga ba li ooy intellectuel li nga jàpp yow nga ñëw si sëriñ bi nga ñëwee sëriñ bi jàngatoo dara bi ñu ñëw si yoon wax naa ko sa sëriñ ne ko sëriñ bi soo ñëwee ci jamaa bi da fay fekk xam ne bi muy ñëw jàng nag baqara ba naasi waaye déggoo benn aaya si baqara ba naasi dara nga si déggul bi nga ñëwee toog bi sooy dégg alxuraan day mel ni tey nga soo ko dal baas yi mi ma la fekkee professeur intellectuel la soo ñëwee si jamaa bi tey nga soo ko nekk intellectuel da lay futti ba nga set mu dugal sa xol bi la njub ak ragal yàlla Mbàkke mi de ñimi naa ko ak moom ak Fay ñoom ñu nekk ñu dégg xaalis Sénégal yi ñimi naa leen ko dégg ñoom Fay Moussa Fay Moussa Fay suñ ne kan lañ fal ministre wàllu koom-koom réew mi budget réew mi ñu ne Moussa Fay man alhamdulilahi rabbil alamin waaye loolu mooy njub waaye jëlee tey suñu ne ko moo nekkoon général nangam ba commissaire daaw wallahi yaa si ma ko déggoon ci rajo bi man alhamdulilahi rabbil alamin xam naa si moom njub Sidi Ali nii la même chose demet moo tax mu ne politique dëgg ki ko war a def mooy ki ragal yàlla te mënoo ragal yàlla te amoo sëriñ man da nekk foog nga am ko téye sa loxo parce que bi nga ñëw ñun ñëpp bi ñuy jàng daal ay xale yu ndaw lañ waaye bi nga ñëw fii muskalaf la ñun ñëpp bi ñu am ñoo bi ñu ñëw fii ci jamaa bi am na ñaari jabar ñii am nañ soxna ñii am na ay doom ponkal mu ñëw sëriñ nag ñu jubbandi ko ba mu jub loo ko jox dana ko sàmm kon sant yàlla bi ñu yàlla booleegu waa jii toog moo ci gën a xam politique foofu dafay nëbbu boppam rek waaye lu mu xam si politique su ko neexee mu bind téere
waaye nag am na ko wax léegi est-ce que ñun war nañ am parti politique ah alhamdulilah borom xam-xam yaa ngi fi nañ xalaat ci loolu nañ si xalaat buñ gàttal yitte yi sëriñ bii mas naa dégg te Dakar am ñu ñëwoon di wër ci waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim affaire yi mairie beeg nangam mu ne leen mairie bi ñu koy gagné suñ takkoon taalibe bàyyi ji fiy toog taalibe yi ñoo leen fal fii amul 52% ak 54% taalibe yi ñoo dugg si urne yi wote fii ku taalibe yi teg seen carte vote yi ci seen poche kenn du falu fii Sénégal fii ku falu taalibe la wotal kon yàlla dimbale ñi fal xam ne ñëw nañ si réew mi yàlla def si ñoom njub su njub nekkee si ñoom liñ bëgg si ñoom dana am yàlla defal leen ko suñ jubee diriger réew mi incha allahu rabbi lépp luñ bëgg danañ ko am waaye su njub amut te njub bi nag dañ ñaan yàlla moo leen branche nag na ko njub nekk fekkee branche bii rek muy jub branche bay di jàq dara du baax yàlla na lépp ànd nekk ci njub yàlla may leen wa zakana la branche jërë ngeen jëf jazakumullahu xeyr لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.